ndax ñaari jihaar am jihaar ji mag ak jihaar ji ndaw fab sa jaasi di xeex ak noonu yàlla yi di leen rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yàlla jënde ko alaxira loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ji ndaw jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ji mag mooy jihaar ji ngay jihaar rek sa bakkan nga xam ne sa diiru dund la ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu fii nag sa diiru dund ngay xeex ak seytaane di xeex ak sa bànneex di xeex ak adduna di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu yàlla wala mu di la jàddloo nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba saa di taxaw la du jeex mukk te moo gën a metti ndax wuuteeg sa bànneex la wàññi say nelaw wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem wàññi sa bànneex lépp nga wuuteeg moom di wut yàlla jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag doomu aadama bi fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam war a wattandiku itam moromam mooy moromi doomu aadamam yi mu dëkkal mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq wattandiku it ngir bañ a ameel yàlla xaq ndax yàlla mi leen dund moo leen moom kon alalama ku yàq alali jaambur tooñ nga foofa loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam moo xam jullit la wala yéefar ci lu koy lor tàmbalee ci jëw metti na tiis boo xam ne bàkkaaram suñu boroom ñërale na koog lekk médd jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam noonu la suñu boroom ñëralee jëw jaam bi te Ahmadu Bamba wax na ci aljawharu nafis wa qaala xayrul anbiyaai takarruran nuxbati nisaa'i lamma limra'atin atathaa qaalat haadihi sabiilun zayluhaa faqaa'at fa saqatat mudghatu lahmin fa xalaf sallaa alayhi llaahu maa haadha sharaf bi annahaa law sada'at laa budda min duxuulihaa naara idaa al-mawtu ya'iin wa laa tufiiduhaa ladal jaliili nisbatuhaa samma ila rasuuli mu ne ci gën ci yonent yi mas na ne waccul takraar ko muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jamono ba nga xam ne amoon na benn jigéen bu ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom bay dem mu ne ak gudd ndudd mu ne ko xaaxtandikul mu xaaxtandiku lumbu deret génn ci gémmiñam wadd mu ne ko gis nga lumbu deret lii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara te askane gi ñu lay askane ci man du la jëriñ dara mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee mooy wala tufidu haladal jalili nisbatu sama ila rasuli donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan ka noonu fen lépp dañ koy xiyaas dañ koy peese ëllëg ndax ay bàkkaar la moo tax Cheikh Ahmadou Bamba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika llaahu sitran an masaawika waskur maxaasina maa fihim ila suturu wala taib ahadan minhum bi maa fika bul di sàkku ay bi nit ñi di ko seet di ko xam wala nga di ko xam ba noppi di ko wax li ñu nëbb bu ko feeñal boo ko defee kat suñu borom mën naa xotti sa sutura suñu borom mën naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko ndax jaam boobu nga def noonu buñ leen tuddee daal ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom dinaa fii ka am na ñetti jamtal maa ji di ndollant muy bi fii ka maanaam ci sa gémmiñ bul wax ci kenn lu ayibal lu koy ayibal wala dinaa fii ka ci leen li ne ci yow maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu ayib mi ngi ci yow wala dinaa fii ka maanaam ci cër yi ne ci yow moo xam dangaa piis ci sa bët pour ayibal ko wala dangaa jiw ci sa loxo wala dangaa wax ci sa lamiñ ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko te yëpp ànd na ci di dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu noppi aada yu ñaaw yi bon yi lu mat a mu yàlla warmal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko mu di li ñuy wax démocratie boo xam ne dafay maatale ñëpp sàmm si arab si dañ daan def buñ masaan werante ci dara bëgg ku leen atte ñu ñëw ci yonent bi dañuy toll fële ci gannaaw kër ga naan Muhammad génnal waaye attenu Muhammad génnal attenu bu ko woo ci turam
alquran dal na inna allazina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktaruhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum gaa ñi nga xam ne ñi ngi lay woo ca gannaaw tàppaat ba ñëpp si ñoom de amuñu xel bu ñu mënoon ba nga génn day mooy gën ci ñoom waaye nag dañu xamul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom teg na ko foo xam ne ku ñu war a warmaal na ndax wax na yéefar yi ne leen di seen tooñ bari fekk Muhammad ci seen biir du ma leen alak na ma daan alage ñu njëkk ña wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna gannaaw Muhammad suñu borom warmaal na ko ba xeetam bi du leen alak ci kaw suuf ni mu daan alake yeneen xeet yi daan tooñ ak lu seen mooy bari suñu borom warmaal na ko kon waxtu woo xamee ne jaam bi mu ngi waxtaan ak wax ak moom dafa war a suufeel baatam mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna ngay wax ak moom ni ngay wax ak sa moroom day tax sa jëf yàqu day yàq sa jëf yu baax yi nga jëfoon te doo ko yëg kon fu ñu jànge alquran wala fu ñuy nodde wala fu yonent di wax wala koo xam ne mu ngi wax waxi yonent ku fa nekk da nga war a déglu waratoo wax dara bokk na ci lii metti sukuraat te bokk na ci meneen mbugal muy yokk ci nit ki bu demee safara ndax xuloo bu metti boobu bu tar boobu waa safara di xuloo nee nañ li koy waral mooy fu ñuy waxee yàlla duñ ko déglu ñuy waxee not la itam waxi yonent bi duñ ko déglu nee nañ Cheikh Ahmad Bamba am na ku mu doon radiyallahu taala anhu am na jigéen ju mu doon waxtaanal ba ñuy nodd mu ne pat di ko déglu kooku defee wax tontu ko mu defee dafa déggul li mu wax mu dellu ko baamtu mu ne pat mu dellu ko baamtu bu muy ñetti yoon ba nodd ga daanoo mu ne ko déggoon nañ li nga doon wax waaye dañ doon nodd te ñuy nodd ngay wax day metti sukuraat mu ne ko ma teewoon nga wax ma ko bokk ndax ma noppi mu ne ko kon mu bokk ci war nay bàyyi xel toujours anam gi nga xam ne moom la loolu yeewoo ci yàlla kon nag loolu lépp tax na nit ki war a wormaal lépp loo xam ne yàlla wormaal na ko te fii ci àdduna balaa deewu gannaaw jaar-jaar yi yëpp dana ca jaari mu xaroo bu àggee bis bu demee foofa ndax alquran nee na wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum la baxtatan wa antum la tashuruna an taqul nafsun ya hasrati ala ma farat fi jambillahi wa kuntu min as-sakhirin aw taqul law anna la hadani lakum min al-muttaqin aw taqul hina tara azaba law anna li karatan fa akuna min al-muhsinin alquran ne bale qad ja'atka ayati fa kadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin su borom nee na jaam ñi na ngeen dellu ci yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yëpp bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee dootu jañu mukk bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne woonaa sama perte man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu yàlla perte bu réy gi ñuy dal ma mu ne balay looloo ñëw na ngeen dellu ci seen borom ndax nee na fa ama man taxaa wa asara alxayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa képp koo xam ne bew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira safaraw jahim mooy sa kër bis boobu te nit ni ma waxoon ne xol dana tawat xol bu feebar day dem ba ak waar dootu dugg borom dootu ko saf waxtaanu yàlla dootu neex ci moom dootu sopp jàkka dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci yàlla dootu sopp jàng alxuraan du sopp ziyaare ay bàmmeel du sopp dem ci waaju baax bu boobaa xol tawat na bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko day mucc ci dee xol bu dee nag wal iyaatu billahi mooy xol bu xomaag ba nga xam ne rëcc na léegi delloo si ko dana wees balay àgg foofu bari na ay saafara yu ñu ko war a saafara bari na ay ndox yu ñu ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee ndax xol bu dee kat nee ñu nit boo xamee ne xol ba dee réer na ba dee safara rek koy gindi noonu ko sëñ Tuubaa misaale woon ndax nee ñu jamono yi mu demee gànnaar te jóge woon ci géej gi te booba mu am benn bis mu xëy santaane na ñëpp taxani xamuñu lu muy doyee matt mi muy taxanlu di taxanlu ba matt mi bari ñu toog benn bis jant so mu ne yóbbu leen ko ca dingare ba léegi
yóbbu ko fa gën a yaatu fa kawe mu ne taal leen ko ñu taal ko safara yu rëy lool ba fooy toll rek seen ko fekk na boobu jamono boobu dañu daan tere nit ñi bari nañu di dem ba ñuy tere ñii dem gànnaar di ko fekki ndax bañ waa réew ñëpp waa bu fekki ko amoon na nag jëmm yoo xam ne jógoon nañu jëm di ko siyaare ji ca béréb ba mu nekk ci gànnaar dox nañu bëreer waaye biñ seenee jëneer bi ñu jubal jëneer bi ne feede buñ fa àggee xëy na daanu am xabaar ñu àggee fekk nag muy béréb ba mu nekk ñu fanaan ci suba si bi ñu leen nuyelee toog ba mu yàgg mu ne leen mu ne ngeen def ba xam béréb bi ñu ne ko nun de Mbàkke danoo réeroon waaye safara woowu ñu taaloon de moo nu gindi mu leen ndax am képp ku réer safara lay gindi booba lañ ko jubloo daf leen di yee foofu ñuy waxee am lu mel ne wunk ci néeg bi ñu nekk ca kaw ñu daal di loolu de wunk la ñu daal di koy dóor yëpp mu daanu buñ ko jekkalee ba noppi xoolaat ko ne kii kat ma ne si ndax la dafa niroo wunk fekk na ba mu leen laajee na ngeen def ba kenn jàpp leen ci yoon wi terewuñ leen dafa ne nun day dañu ne nun day danoo watu woon ay paq ak ay faaraar même ay mbëri lamb niru la mbëri lamb yooyu daan ak saay-saay soosu moo tax ñu bàyyi waaye buñ xamoon ne ci yow lam jëm suñu teenu bu ñu reyee si ndax bi ndax defee ne unk la buñ ko seetee ne kii kat dafa niroo unk waaye du unk mu ne leen ndax am lépp la ku la jaawalee moom bu ko niru looti kon nag nit ki waxtu woo xamee ne xolam feebar na war na góorgóorlu balaa àgg ci dee ndax bu dee dana rëcc mucc mooy ku ñu wax ñu tuddee ku jàmm raw ko loolu nag li koy indi mooy nuur mooy fab sa bànneex rek jiital ko doo dellu gannaaw doo geesu mukk doo seetlu sa ëllëg sa xel bu ca dem fu po nekk rek yaa nga ca fu bànneex nekk yaa nga ca fu waxtaan nekk yaa nga ca fu mbirum àddina mu doon rek yaa nga ca te doo dellu si ba yedd sa borom sa bopp mukk wala nga jàjju sëñ bi nag nee na mooy yàlla ba mooy yàlla jeex bi ci gën a bon mooy gii wowal xol mooy gii fàttaloo nit ki yàlla mooy gi ko gën a xërloo ci àdduna wala comme yi nga xam ne bu ci nekkee day fàtte julli fàtte lépp lu jëm ci yàlla loolu day daal di fëkk xolam daal di koy daarloo moom ko feeg loola jeexul bu mu dellu si rek du mën a xalaat yàlla du xalaat leneen lu si jëm loolu nag wattandiku ko bokk na ci bërëb yi ñu waxoon yi ñu war a wattandiku ak bërëb yi nga xam ne moom la ñu war di dem di fa nekk ndax mbir mi day képp ku jàpp ne lu woyof la waru nga yonent bi sallallahu taala wa sallam nee woon na ci juróom ñii na ngeen ci profité balaa juróom ñee dikk ashababu qabla alharami bi nga dee ndaw am kàttan na nga farlu ci jaamu yàlla bala ngay néew kàttan bala ngay màgget asihatu qabla saqami bi nga amee wér na nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat boo tawatee dootoo ko mën alxina qabla alfaqri bu fekkee ne am nga alal nga wut ca ngërëmal yàlla dimbali ci jaam ñi def ci yoonu yàlla bala ngay ñàkk boo feexee amul jot na nga fab sa tàng bépp def ko ci jaamu yàlla bala ngay ñàkk jot ñett juróomeel bi mooy bi ngay dund nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla balay dund gee jeex nga dee ndax alquran nee na man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun képp ku wan gannaaw yàlla wan fàttaliku yàlla gannaaw wan turu yàlla gannaaw suñu borom nee na daanu la booleeg seytaane soo xam ne moom ngay lëkkool faw bu ko defee daf lay dëdduloo yoonu njub ba faw te da ngay jàpp ne yaa ngi ci njub ba keroog ngeen di dellu si ci man bu ko defee sa jëf ak seytaane soosu nga lëkkoo woon da nga naan leen ak a neexoon ma sore yéen ñi penku sore sow te fekk nii nag kon képp koo xam ne jëmuloo ci yàlla suñu borom dana la lëkkaleeg loo xam ne lii ci loola ngay jëm loo xam ne loola day nekk sa bànneex moom sa xol jaral la lu nekk la ñu jëm ci yàlla la leen yàlla jaral loola daf la koy jaral wala mu jaral la lu ko ëpp bu ko defee loolee mooy moom sa xol ba faw te daf lay tàggaleeg yàlla rek te doo ci xam dara ba keroog dee dikk bu keroog dee dikkee nga rëcc ko te kooku fu mu toll day gën a siba dee sib gi mu sib dee sib na dajeeg yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp ku sib dajeeg yàlla yàlla sib na dajeeg yow ndax bépp waxtu woo xamee ne dajeeg ak yàlla da ngay fekk mu mere la rek te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal mandargay saa
mandargay saa maanaam mandargay mujjug jamono te loolu lépp mu ngi ci jubluwoo nit ñi nañu farlu te bañ a sàggan te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis la te mbir mi kat laajul caaxaan te ko woyafal waru nga mbir yooyu bokk na ci liñ tax masiix dajjal nag ñu kéemaane la woon ndax dajjal wala maaw yi nee ñu du kenn dajjal mooy tekki imposteur maanaam fenkat loo xam ne lii day fen te fen ya muy fen daf ci nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara fekk nekk ñu ci dara ñu alku dajjal moomu teeloon na xalaatu yonante bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane di ci joxe ay misaal amoon na ku ñu wax saaf ibnu Sayaad moomu benn xale lu yowat la woon si woon na ci jamono yonent bi ne mooy dajjal saaf ibnu Sayaad bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy foofu mu ngi war a am fukki at ak ñeent rek jëm fukki at ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxal ko gannaaw di ko yoot ba ak ci moom dóor ko ci gannaaw mu dal ne bërit walbatiku yonent bi ne ko ndax seede nga ne man maa yonent yàlla bi ñu yónni ci jaam ñi mu seet ne ko seede naa ne yaay yonent ummi yooni yi mooy arab yi mooy lettre yi ñu jàngul ndax arab yi ñoom musuñoo amut téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi jàngulu moo tax ñu tudd leen ummi yoona mu ne ko seede naa ne yaay yonent maanaam arab yi dal ne ko waaw man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa mu ne ko gëm naa yàlla ak i yonentam ak i téeréem waaw yow sa mbir nan la lay dikkale mu ne ko am naa ñaari gaay yu may dikkal waxkatu bëgg ak fenkat mu ne ko dañ laa jaxasee mbir yi nëbbal naa la dara li ma la nëbbal lu mu ne ko huwa dux inni xabatu laka xabi an nëbbal naa la dara lan la mu ne ko huwa dux a dox lu xale ci ak duxaan maanaam saxaar fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam fartaqib yawma taati samaaw bi duxaanin mubiin fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar di indi saxaar su biir su lëndëm ibnu Sayaad ne ko saxaar mu ne ko ixsa falan taxdu tawrak perte nga doo wees mukk fi la yàlla yemale Safi ibnu Sayaad yonent bi daal di koy won gannaaw Sidna Omar ne ko waaw teemaray ko yonent bu ne ko déet bu fekkee ne moom mooy dajjal yàlla xéeru la ci moom yow sant la nga rey ko bu fekkee ne du moom dara nga amul ci rey ko beneen bis mbirum ibnu Sayaad di gën a foor di gën a yëkkatiku muy nit ku kéemaane di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci tata ji mu nekk jaare ko gannaaw di nëbbu ci tàndarma yi ànd ak ñenn ci saxaaba yi ibnu Sayaad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge mu ngi def di wax loo xam ne kenn xamul kenn dégguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko yaayam ne ko sabi Muhammad dawal mu daal ne bërit jóg yonent bi naa wallahi law tarakathu la abana bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer ibnu Sayaad yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi saxaaba yi wuute nañ ci ibnu Sayaad ndax mooy masix dajjal wala du moom wala bu fekkee ne dajjal la it benn dajjal la ci dajaajile yi waaye du masix dajjal bi tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax am na ci saxaaba yi ko demee nekk Abdullah ibn Umar daan nañ jiñ ci yàlla ne ibnu Sayaad mooy dajjal benn bis ibnu Sayaad mu nga ànd ak benn waay di dem Abdullah Umar dajeeg moom bët bee ngi réeréeréy ba tegu ci jëli ni ko waaw sa bët bi kañ la def nii mu ne ko xaw ma ko de xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp mu ne ko su neexoon yàlla mu def ko ci sa yet woowu noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo mu xumb raglu goo xam ne Abdullah ibn Umar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet bi ma amee woon ba mu damm waaye man yëguma ci dara loolu yëguma ko mu daal di jékki-jékki neyu ba fees dell mbedd mi Abdullah ibn Umar ñëw di ko nettali Sayyidatina Hafsa muy bokk ak moom ndey ak baay doomu Sidna Umar ñu ne ko génnal ci waa ji ñu seet mi génnal ci moom dégg nga li yonent bi daan wax de benn bis ibnu Sayaad tuub léegi comme yawat la woon tuub na ko tudd yow benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Xudri mu dox ba sonn ñu noppalu ci benn garab ibnu Sayaad ne waaw cey waay man daal nit ña ma lakkal dëgg fu ma jaar ñu naan ma dajjal man léeg-léeg sax sama xel def naan naa yóbbu ci garab ba ca kaw
ma takk buum ci sama baat takk ko ci garab gi rek daal di pendre sama bopp dee fu ma jaar rek ñu ne ma te yéen saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku xadiisu yonent bi réer yéen xadiisu yonent bi réeru leen moom ne woon na dajjal yahud la te man tuub naa nee na dajjal du am doom man am naa doom nee na du dem Màkka du dem Madina te man maa ngi dëkk Madina maa ngi nii jëm Màkka ah waaye nag xam naa fu mu yendoog fu mu fanaan xam naa fu mu nekk de ko yàlla na nga dee may setuloo kenn xamul loo doon dajjal nag xam nañ ne Ibnu Sayyad ci dajjal yi la bokk fenkat la woon xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak bépp yonent bu mu doon dañoo xiroon ci lu gindi jaam ñi rëy lu lépp luy mën a réeral jaam ñi ndax ñu mel noonu di def ay kéemtaan ak di woote dara ñu mën a réeral ay nit lañu te Muhammad sallallahu alayhi wasallam itte woo woon ne jubug xeetam wi ba bokk na ci nekk ci Sahih Bukhari Muslim ne am na bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci minbar bi jànloog nit ñi di leen waar di waxtaan ba tisbaar jot mu wàcc ba mu julli tisbaar dellu si toogaat fa mu toogoon di wax ba tàkkusaan jot mu dem julli ci tàkkusaan dellu si waat nee na keroog bis boobu képp kuy ñëw ci kaw suuf di doomu aadama di woote dara lu mat fukki nit topp la wala lu ko gën a yées wax na la wax sa turu ndey ak sa turu baay ak fa nga dëkk waaye gannaaw ñoom ay arab lañu xamuñu turu ajam yi mënuñoo jàpp yooyu yëpp mënuñu koo jàpp waaye keroog xam le na lépp lu fi xew ak képp ku fi woote te newuloo ci dëgg ba saa di taxaw keroog waxtaane na dajjal li mu wax ci masih dajjal bari na ba léegi fi ñu toll ulama yi am na ñoo xam ne ci seen gis-gis masih dajjal ñëw na nan lañ gisee masih dajjal melo yi waxoon ci moom ne yëpp dañ ko yu ko yonent bi sallallahu waxoon ci moom yëpp dañ ko taawil na ñoo xam ne ñi nga xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na yahood lay doon te bu ñu ko lu dul yahood yi ak seen pexe ak kàttan gi ñu am ak ni ñu bañ a diine ak seen plan yi ñu tëral fas yéenee téye adduna ci seen loxo nee ñu dajjal bu keroogee ba yirif adduna bépp amee ci loxoom ajjanaam ak safaraam ku ko mooy mu dugal la ci safaraam ku ko topp mu dugal la ci ajjanaam ñaari malaaka lay àndal bu waxee bu wootee ne moom mooy buuru dëgg bi bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom mii malaaka ne fen nga mii malaaka ne wax nga dëgg dana wër mbooleem pàkk suuf yi fu dul Makka ak Madina ñeent guddi la fi am dana am bis boo xam ne day mat at tolloo ne yàggaayu at am boo xam ne yàggaayu weer am boo xam ne yàggaayu semaine am boo xam ne yi ci des bis yi ci des ne bis yi rek lay toll ci yenn ulama wuy taawil ne yahuud yi la yahuud yi ñoom ñoo noonoo bët borom téere boo xam ne du ñoom jàpp ne ñoom ñooy Cheikh Abdoulaye Mukhtar le peuple élu de Dieu te loolu ñu woote dara du ci dëgg ci kaw loolu gëm nañ ne ñoo war a téye adduna bépp ndax ñoom ñoo jàpp nañ ne ñoo gën a ñor ci xel ñoo gën a wér ci kàttan ñoo ëpp njàmbaar ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a xereñ ñoo gën a mën a settantal jëfandiku ñoo gën a mën a dugg ak a génn ñoo gën a mën a lal ay pexe ba mat ci seen i xalaat yu bari yëpp yu ñu lalal pour fexeel doomu aadama ngir bëgg a téye adduna def ko lépp muy seen i moomeel réew mu ñu dem fexe ba assimilé ca ñooña bokk ca élite réew ma di politiciens yi gën a xóot bokk ca industriel yi gën a alale di gérants yi nga xam ne ñoo géré banque yëpp di def politique bokk ca professeurs yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale bokk ca médecins yi bokk ci ñëpp ba nga xam ne ñooy formé congrès bi ñooy formé lépp li nga xam ne balay daray xew jaar ci ñoom ñu def ci conférence des sages de science ñu tëral seen yoon woo xam ne ci la ñuy jaar xeeb Hitler ni mu gisee woon te niroog ñoom gis mooy race germanique bi ñu gisee woon ne ñoom it rafet yi nga xam ne maanaam gën a la ak avantage yi ñi jàppe ne moo ni si ñoom moom la jàppoon waaye na mu xalaate woon plan ba mu tërale woon ñoom xeeb nañ ko ñu tëral affaire maçonnisme les loges maçonniques tëral yenn ni xalaat yoo xam ne yu bari ci biir la fexe ba yàq shabab bi maanaam jeunesse bi dégg nga inventé ay sport indi po yoo xam ne ni ñu koy bëggale nit ñi fexe lépp loo xam ne day tardeel ñeneen ñi di yàq jeunesse bi ñoom nag ñuy avancé ci la ñuy dox ba ñuy àgg fa nga xam ne buñ fa àggee nag doo sor a déclaré seen bopp ñu ne nag ñooñu ñooy yahuud yi ñu ne nag misaal bi yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ne bis boo xam ne day yàgg ne at
bis bu yàggee ne weer bis bu yàggee ne semaine bis boo xam ne bis yi ci des yëpp mel ne yenn bis yi ay étape dong la ci ni nga xam ne noonu la adduna di doxee ak ni nga xam ne noonu la science ak civilisation occidentale di avancé ci découverte yeeg invention yi ni nga xam ne dana am diggante boo xam ne ni ñu koy doxee bu ñu ko seetee ni ko yeneen ni muy gën a yéexe loo xam ne ni daanañ ko ci daana dox téeméeri at ci bu xam-xam jógee fii ba bu muy àgg fii ñoom ñu dox ko ci weer wala ñu dox ko ci menn at ba bu muy àgg mu dee ay étapes yoo xam ne découverte dañuy dem ba dootuñu mën a publier yëpp sax ba fi xam ne Amérique ci la gën a ñooñu daal di dem ba xalaat ne Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xam ne moom ñoom la alxuraan di wax daal di ne Yaajuuj yi ñooy américains yi daal di indi ay tegtal yu bare bare yoo xam ne yëpp ci ni ko yonent bi daan misaale ci teg ko américains yi daal di ne itam kon Maajuuj mooy européens yi loolu yëpp di ay yoo xam ne moom ci suñu bopp xamuñu ndax yawut yi ñooy dajjaal wala déet américains yi ñooy Yaajuuj boobu wala européens yi ñooy Maajuuj wala déet mais gis nañu yàq-yàq yu bari yoo xam ne mu ngi jógee ci ñoom te war nañoo jël sunu ay préparation ngir nu war cee mucc na nga xam ne bu dajjaal ñëwoon dajjaal nag dañu ne li tax ñu misaale ñaari malaayika yi ñi naan wax nga dëgg ñi naan fen nga ngir lëntal xeli nit ñi mooy malaayika mi naan fen nga mi naan wax nga dëgg ki naan ko fen nga la naan wax nga dëgg bu ko defee ko dégg defe ne dajjaal la naan wax nga dëgg mooy ci misaal buñ demee ci science savant yi scientiste yi nga xam ne dañoo calculer ne ñoom bépp problème bu am ci adduna science mën na koo résoudre buñ ko mës a mënagul léegi daañu ko mas a mani nga xam ne moom lañ gëm xam ne amul mel na lënt muy des lënt moo xam ne nii lijjanti koogul tey dana lijjanti ko ji ndax xam-xam day màgg te day dem ba lijjanti mboolem lënt yi ci kaw suuf nangu nañ ne daanaka buñ seetee li ñu xamagun ci li ñu xamul li ñu xamagun du dara waaye ñu ngi séenu ne daañu dem ba yu bari ñu mën ko yoo xam ne nit ki def